asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanuk bés bi yow sunu borom gëm nañu li nga wàcce te it topp nañu sa ndaw yàlla na nga nu boole nu ànd ak way sahid ña rabbana amanna bima anzalat wattabaana rasula faktubna maa shahidin. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen digle lu baax tey tere lu bon njëkk ngeen di ñaan yàlla te du nangu seenu ñaan. xadiis bi ibnu maaja moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muru bil maaruf wanhaw anil munkar qabla an tad'u fala yustajaaba lakum rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñi bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. waxtu dog wi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.